waaw ba léegi ñu ngi si communication waa Kër Baye Serigne Diaw Mansour ba léegi ñu ngi si tool yi Kër Sine Sidi yi ginnaaw bi ñu jugee si donga yi ñi yor wàllum ndox mi dañ taxawaat nan ak ñeneen sëñ bi bisimilah da ngay nuyoo rek wax tur bi ak fan nga bàyyeekoo. asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen waa Kër Baye Serigne Diaw Mansour ñu sant bu baax lii sax de du lu may bari di ko def waaye nag kër gi ngeen jóge ak kër gi daa nekk day benn Baye Serigne Diaw Mansour sunu baaya sëñ Cheikh Diaw Mansour sunu kalifa ñëpp suñuy am di jàmm ren ñoo ngi nuyu sëñ Cheikh muy xalifa bi di ko ñaan mu wér ak jàmm di nuyu sëñ Xaadim ak sëñ Modou ak sëñ Cheikh Anta ak sëñ Baara ak sëñ Ahmad ñoo ngi nuyu ñëpp di sant bu baax waaw man Serigne Massar Sow laa tudd di jëwriñu sëñ Dame Touré moom Cheikh Ahmad Demba Touré ñoo ngi sant bu baax di gërëm bu baax di nawet Baye Serigne Diaw ci njàmbara woon mu doon royteef ci saayir ak ci batin moog Serigne Moustapha Gaye xam mu leen woon ci ak njàmbaar yàlla na suñu borom defal tawfeex da fay leen seen jëf te fële leen ko barke Cheikh Moustapha Ahmed barke seen Sidi mi waaw kon ngoon mi de dikk nañ fi démb ci àjjuma ji ban sëlma tisbaar ndax loolu mooy ndigal la ndigal loolu nga toppoon démb ba ñëw tey ngoon mi nag gars yi jàmbaar lañ waaw gars yi moom xamuñu ngoon mu nangu ak mu nanguwul moom lu ñu mën a def rek dañuy bësante ak xëcc ak fanaan waaw ak lu mën toll itam moom xamuñu ci dara moom te seenum jàmbaar moo ko waral muy taalibe yi yéen taalibe bi seet leen bu baax waru sëñ Baara taalibe bi fi ne ak lu mën taalibe bi fi ne bu nu amee aw tagg wala aw kañ yéen taalibe bu nu amee aw tagg aw kañ Cheikh Moustapha yéen taalibe kon sant leen bu baax di leen gërëm bu baax léegi baa ngi nii gaa yëpp jàmbaar lañ kon defe naa foofu doon naa am yéen itam jàmbaar leen la rajo bi yàlla barkeel maa ngi leen rek sëñ Ahmadou Diaw jëwriñu sëñ Makhtar Diaw moom sëñ Mbaye Diaw Comp kon moo nekk ni moom di jàmbaar joo xam ne si Comp Diaw waaw moom mooy borom jàmbaar loolu moom tam ñuy benn ndax waajur benn maa ngi benn loolu moo tax ñuy benn suñu dugg si ma it benn Roos Ñuul bu ngeen ko gis da nga xam ne que sëñ ma dem ak sëñ Mbaye Diaw benn lañ léegi dañ koy gaawaleeg sëñ Ahmad Diaw Mbaye sa Jamasor waaw kon yéen sant lañ leen ci jotal gi yàlla na yàlla barkeel li ngeen jotal lak Cheikh Moustapha asalaamaaleykum wa rahmatulah waaw kon mi ngi noonu waa kër Serigne Massa Touré Mademba Touré waa kër Serigne Mademba Touré ak sëñ Mbaye Diaw ak Serigne Mbaye Diaw kon mi ngi noonu ñu juloon leen li nga xam si ne mooy interview rek kon dañuy daal di dox ba si kanam rek daal di amaat yeneen daal leen di jël ñu wax li seen xalaat si ngóom waaw jërëjëf ba si kanam incha allah